visite Senactu 44.com. salaamaaleykum wa rahmatullah population bu Kër Moussa mbokki Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp suñu tur Mame Khalifa Seck la nekk chargé de communication bu PUR dans la commune de Kër Moussa nekk aussi le directeur de campagne Aliou Mamadou Dia au niveau de la commune de Kër Moussa. Donc tey dañu doon lancer rek benn message bu jëm ci wàllu campagne électorale bi xamal ñëpp ni PUR comme ni nga xamante ni ne moom la ko sunu candidat sàkkoo woon depuis le début parce que bi ñu nee dañuy reporter élection yi aussi le président Aliou Mamadou Dia pour que gis na sa position il nous a demandé de poursuivre la campagne moo tax ñu ngi nekkoon ci suñuy VAD nekkoon ci suñuy caravane ci biir dëkk yi di waxtaan ak nit ñi parce que ñun li ñu gëm mooy ne le calendrier électoral dañu ko war a respecter moo tax bi décision conseil constitutionnel génnee ñun amuñu si lu nu bett parce que sunu président de parti Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy dafa waxoon ne nañu déglu conseil constitutionnel de ce fait ñun conseil constitutionnel moom lañ doon mës a déglu biñ ko dégloo aussi li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko yaakaar naa ne dans des délais très brefs incha allah Sénégal war nañ dem ci élection présidentielle la commune de Kër Moussa pare nañu ñu ngi sur le terrain pour jox une éclatante victoire le président Aliou Mamadou Dia bu ñu jàppee datu élection yi incha allah loolu daal moom la ñu doon wax ñëpp honorable Aram Ndiaye pare na mu ngi sur le terrain le doyen Ibrahima Ciss Yakori mu ngi sur le terrain pare na suñu secrétaire général Babacar Ciss mu ngi nii nekk sur le terrain avec toute l' équipe communale ñoom ñëpp pare nañu pour mën a acter la victoire de Aliou Mamadou Dia incha allah bu ñu jàppee élection yi. oui pour jeunes yi li ñu leen di wax mooy ñu gën a mobiliser wu parce que l' avenir d'une société jeunesse bi ñoom ñoo ko moom yaakaar naa ne ñiy liggéey ñëpp ki tax ñuy liggéey c'est pour la jeunesse ku nekk gis na actuellement Sénégal ni jeunesse bi amee désespoir bu ñu demee ba jeunesse ku si nekk di dem di rey seen bopp ngir bëgg développement yaakaar naa ne solution bi gën a gaaw nekkatul jël gaalu looco yi di dem ci àll bi mais solution bi mooy élire le président Aliou Mamadou Dia parce que moom c'est un acteur de développement 18 ans d'expérience yi mu am ci PNUD liggéey ko fa ci wàllu développement li mu wax rek mu ne tey bu ñu ma faloon Sénégal damay xëy liggéey parce que développement du ma ko tàndaatle lu mu xam ci la nekk moom lay laaj donc li ñuy lancer message à toute la jeunesse sénégalaise mooy nañu mobiliser wu comme un seul homme derrière le président Aliou Mamadou Dia battre campagne pour lui bis bu nekkee président ce qui est sûr mooy ne souci bu jeunesse bi incha allah dina ko éradiquer fexe ba liggéey am jeunesse bi gën a amaat espoir ñëw toog construire un Sénégal pour que ñu am un Sénégal meilleur une Afrique meilleure incha allah. gërëm bu baax a baax Senactu 44 ci vraiment couverture médiatique bi nga xam ne moom lañ ñu offrir ñu ngi leen di gis ñoom aussi sur le terrain ñuy couvrir mbir yi ñu ngi ñaan chaîne bi yàlla na gën a jëm kanam lépp loo xamante ni ne seen i acteurs ñu ngi ko ciy séentu yàlla na sunu borom may leen ci lu ëpp loolu ñu ngi leen di féliciter bu baax di leen encourager sur le travail qu'ils sont en train d'abattre sur le terrain merci beaucoup Senactu 44. Visite Senactu 44.com.